asalaamaaleykum dal leen ak jaamu seen Buzz M TV départ président Ousmane Sonko fële sa terrain ACAPES Parcelles Assainies moom Ousmane Sonko départ na mbooloo mu bare mu takku topp ka ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko dara ko di ko wax ne nag prési yow la ñuy àndal incha allah février 2024 yaay nekk suñu président mu nekk lu am solo ña ngi koy xamal ne nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall. gàllankoor yi nga xam ne mu ngi koy bëgg a teg sa kaw teg ko sa ndodd bëgg laa xañ li nga xam ne moo di président 2024 ñun ndawu Sénégal duñu ko nangu te si yow la ñu am yaakaar yow Ousmane Sonko mu nekk nag mbooloo mu am solo mbooloo mu bari mu takku loolu dar ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ma nga jëm fële sa Parcelles Assainies terrain ACAPES boobu nga xam ne nag ndaw sénégalais yëpp nag wuy si nan boobee woote nga xam ne Ousmane Sonko moo ko woote ak ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi Askan Wi fees na dellu foo sànni mbàtt mu takk Ousmane Sonko lii di wane na nag sénégalais yi bëgg nañ ko te ànd nañu ak moom ku ni mel nag kenn warulaa tere maanaam nga bëgg li nga def fii si Sénégal muy bëgg a nekk li nga xam ne moo di président te ñi nga xam ne nag ñoo di ndaw yi sénégalais yi ñëpp jeunesse bi ànd ak yow mu nekk nag loo xam ne nag buñ ko gàllankooree dina juru coow lu rëy fii sunum réew moom président Ousmane Sonko.